asalaamaaleykum maa ngi tudd Fulbert Diédhiou juddoo fii Ndakaaru màggee Ndakaaru itamit juddoo ci njaboot bu mag bu yaatu sama yaay ak sama baay samay waajur ñu ngi bàyyoo ko Casamance ñoom itamit ñëw fii ci Ndakaaru ba tax ñun xale yi ñu juddoo fii ci Ndakaaru bëgg naa nag joxe sama seede ci lu gàtt ci sama dund bi may dund ak sama borom di Yeesu. maa ngi tàmbalee topp borom bi Yeesu am na léegi at yu bari ndaxte su ma jumul maa ngi tàmbalee gëstu ci xam borom bi ci atum 2000 ak 2001 laa tàmbali di gëstu ci mbiru borom bi waaye maa ngi cee gën a sóobu ci atum 2004 ndax boobu tamit laa fas yéene fësal sama ngëm ngir ñu sóob ma ci ndox. man maa ngi juddu ci famille catholique njabootu catholique waaye mun nañoo wax ne catholico animiste ndaxte xam nañu ne lu ëpp ci suñu njabootu catholique yi rawatina ñi bàyyeekoo ca Casamance dañuy mbubboo ñaar yëpp dañuy doon catholique doon tamit animiste waaw. ma juddoo nag ci seen biir doonoon nag koo xamante ne xëruma ci woon noonu torop ndaxte dama yàgg nekk koo xamante ne dama dañ kumpa te damay nangu di gëstu lu ma doyul wala lu dalul sama xel it du ma ci sori daal ba fii léegi may am li ma wóor. kon ma màgg ci biir njaboot woowu ñu inscrire ñun xale yëpp suñu jamono jooju ku ci nekk jot ngaa def catéchisme muy loo xamante ne moom la ñuy waajal ci mbirum catholique ngir nga baptisé wu ci wàllum catholique. boobu def naa ko jamono boobu ñu ngi dëkkoon Grand Yoff ma daan ko defee jàngu bu Saint-Paul ma def ko ba dara desul woon lu dul baptisé sama yàlla dogal nag sama pap ñu affecté woon ko mu waroon a jógee Grand Yoff ngir dëkk ci beneen bërëb kon ñu xawoon a sore lool ak fu ñu nekkoon. at woowu kenn ci ñun jotut a baptisé ñu doxal ay at ñu tàmbaliwaat tamit ci beneen jàngu boo xamante ne beneen église catholique bu jege woon wet fa ñu dëkkoon ñu fa daan dem di dem mees léeg-léeg tamit ñu fa daan dem di foofu sax ci jàngu boobu tamit la ay séminaristes yu bari nekkoon ndax genre séminariste la woon rek fa ñu doon tàggatee wala di yor prêtre noonu foofu tamit ñu tàmbali fa def catéchisme ñuy doxal ndànk-ndànk ma tàmbali fay dem it waaye ba tey li ma daan jàng daal dafa ci catéchisme dama desoon a am li ma gënoon a soxla ci lu leer ci mbiru borom bi ci mbiru yàlla donte xale laa woon nag waaye bëggoon na maa gën a gëstu daal ngir gën a xam ci borom bi. am bés nag sama doomi nijaay di sama turandoor yaay mu invité ñu ci jàngu bi nga xamante ne fa la papam ak yaayam di dem. jàngu booba ngay nekkoon jamono boobu ci cité bu ñuy wax cité CPI nekk fii ci wetu VDN bi sorewul kon foofu la ñu doon def ñoom seen jàngu benn barab bu ndaw fu ñu doon jaamoo yàlla. mu ne ñu kaay leen ma invité leen ndax sama papa woolu na ma ngir ma dem fekki leen wala ma leen di fekki ci seen i jàngu ci fa ñuy jaamoo yàlla kon ñëwal ñu dem wala ñëw la ñu dem man la woon ak samay mag sama mag bu góor ak sama mag bu jigéen ñu ànd dem. ba ñu demee ma gis ne jàngu bu wute la ak ñun fa ñu daan dem muy nañuy jaamoo yàlla daanaka xaw na am daal wute ak ni ma ko daan gisee fee. waaye it ma gis ne foofu daan nañu ber bu ñu jaamoo yàlla màggal ko ci cant yi ba noppi mag ñi dañuy des ci salle bu mag bi di jàng kàddu gi ngir déglu waar gi waaye xale yi dañu daan dugal ci beneen barab ci beneen néeg ngir ñoom jox leen ci fi nga xamante ne fa la seen xel di toll ci wàllum jàng mbiru yàlla.
mu doonoon loo xamante ne neexoon na ma lool ndaxte maa ngi fàttale ko ci jamono jooju amoon na ndeysaan suñu benn yaay gu fa nekkoon kooku moo ñu yoroon ci école de dimanche ñu koy wax école de dimanche sama yaay boobu Solange mu ma doon ñu doon jàngal nag ci histoire yu bëri ci bible bi su ma fàttalee ko bu baax histoire bu ñu fa jotoon jàng histoire Yuusufa la woon te jotoon naa ko xaw a jàng tuuti nag ci catéchisme bu ma doon def waaye na ma ko jàngee fii ak fee dafa bokkut ndax fii dama gis ne ki ma ko daan jàngal dafa téye bible bi di waxtaan di ñu jàngal mu ñu doon sax jàppaloo ci sunu xel ay versets bibliques saa yi bu ñu jàngee leçon ba eggoon fenn li nga xamante ne moo ci njàngat li daf ñu ko doon jàngal waaye di koy sukkandiku ci benn verset biblique ngir ñu koy jàpp suñu xel voilà. léegi loolu mu doonoon loo xamante ne dafa man laaloon ma ne voilà lii yaakaar naa doon na loo xamante ne ñor na ma ci laa tàmbale yi di gën a bëgg am yëg-yëg bu ak bëgg-bëgg boobu di dem ci jàngu boobu noonu it laa tàmbalee ndànk-ndànk di dem di gëstu di jàng te noonu it laa arrêté tamit demoon ci jàngu catholique bi ma nekkoon ndaxte gisoon naa ne fii laa gën a amee li ma gënoon a soxla muy déglu kàddu borom bi. kon nag noonu lañu doxalee waaye terewut ma dem ba benn jamono xam nga rek booy tàmbalee dugg ci jamono waxambaane am yenn yëg-yëg yenn bëgg-bëgg yu ngay faral di am mu taxoon ma xaw a deltu ginnaaw nekk nag ci samay yaata yu mbéy bu ñu koy wax daal ku ci nekk voilà sa xarit yi wolof yi léeg-léeg ngeen ànd dem soirée léeg-léeg ngeen daanaka ay xale lañu woon mais suñu soirée entre boy rek ñun voilà ñuy daw fii wala ba jëkk saay sama xarit yi tamit yi ma amoon parce que dama bëri woon ay xarit yoo xamante ne maa ngi leen xamee woon ci jàngu catholique bi ñu doon ànd de fowandoor nekkoon ay dëkkandoor ñu ko tàmbali woon tamit li ma découragé waaw yow fële dañ laa jënd gis nañ leen bu ngeen ñibbisi boo demee dimanche boo ñibbisi da ngay ànd ak ay tàngal ay bonbon dañ laa jënd loolu moo tax waaye doonul woon loo xamante ne li ma ñor ndax man xam naa li ma fay jàng lan la xam naa li ma fay jëlee lan la ndaxte kaddu gi ma doon bëggoon a xam ci borom bi doonoon na kaddu goo xamante ne jote naa ko fa te biroon nañu ndax it fa laa gën a gëstoo ci mbiru Yeesu ba xam ci dëgg-dëgg kan mooy di Yeesu di musalkat bi di almasi bi ma deltu woon ginnaaw nag waaye am benn bés ma delluwaat ci biir jàngu catholique ba ma demee ci biir jàngu catholique bi soriwul woon ak ñun fa ñu doon ak beneen jàngu bi kër yàlla boobu jàngu bu ma doon fréquenté kër yàlla sorantewu nu woon ma toog benn bés ci mees ba jékki saa yàggul ma daal di dégg mel ni am baat buy wax ak man ci sama xol ne ma dellul fa nga nekkoon ci laa daal di jóg ca saase ci biir mees ba ma doon def ci mees ci église catholique bi ma daal di génn ci église bi delluwaat ci jàngu kër yàlla ba ma yeggee nag xool nañ ma xaw ma tooñ tuuti sax na ma dellu si ngeen ma ne ko waa dikkaat naa yaakaar naa ne fii mooy ngëneel li fii mooy fii ma war a mooy fi ma war a jàpp ci borom bi te boobu it ba nëga ni laa jàpp ci borom bi te gis naa ne dara du ko dindi ndax li ma xam ci borom bi li ma yëg ci borom bi doy na ma sëkk gisuma lu mën a dindi sañ-sañ gi ma am ci Yeesu wala dara lu mën a dindi ngëm gi nga xamante ne am naa ko ci moom te ma wéeru ci moom jëfandu ci moom dara mënu kaa dindi. kon mbokk yi lii moo di woon seede bu gàtt rek bi ma bëggoon a joxe ci fi nga xamante ne fa laa jógee ak fi ma yegg tey ci borom bi tey nag maa ngi doon ab bokk ci njiit yi ci kër yàlla wala ma doon fa ab ndaw boo xamante ne may bokk ci yëngu-yëngu yi ci jàngu bi voilà di ko sante yàlla bu baax te doon mbégte bu mag di liggéeyal sunu borom rawatina borom bi Yeesu Christ mi nga xamante ne moom mi muccal jërë ngeen jëf mbokk ba beneen